بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. سنو جروم نيارلو بند تي تفسير ساربي دي الملك برم سبحانه وتعالى وقت جروميلو آية بي ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. يلا سبحانه وتعالى ولقد زينا السماء الدنيا يلا نينا موتارل asamanu aduna si ñu jégué moy asaman si nga xamné mo gëna jégué suuf si. Kon waxon nañ né asaman yi juroom ñaar la, digënté asaman ak ba ca top day nekk tukkib juroomi téméré at. Kon digënté bu sori la. Digënté it suuf ak asaman it distance bobu la toll. Kon nattu ko ci rek jappal né digënté suuf ak asamaan ni mu soréw yeneen asamaan yi noonu lañ soriyante, muy loo xam ne lu màgg la. Waaye asamaan bii nga xam ne nag ñun moo ñu gën a jege, borom bi subhanahu wa taala nee na maa ko taaral ci ay biddiw, ci ay biddiw. Moo tax bu guddi jotee nga gis biddiw yi bari ci kaw asamaan, mu nekk ab taar ñeel asamaan. Foofu mu nekk ku fa taaloon ab lamp kenn du ko seen, kenn du gis leeraay ba. Waaye borom bi subhanahu wa taala gis ngeen biddiw yi am na ci yoo xam ne seenu dayaay jéggi na dayo, waaye terewul borom bi subhanahu wa taala tiye ko foofu mu ko tiye, mu nekk kéemaan ci ay kéemaanam. Yàlla ne asamaan yii nag dama ci def biddiw ngir mu nekk taar ñeel asamaan. Waaye nee na yemu ci wajaalnaha, dama ko def man yàlla subhanahu wa taala rujuman lishayatin, malaaka yi di ko jëfandiko ngir dàq, ngir jam cheytaane yi. Moo tax danga jëkk-jëkk gis biddiw bu fàq daw, bu ab diir daa di mel ni lu fay. Loolu bokk na ci yi nga xam ne dafay dëggal li aaya yi di wax ne biddiw yi malaaka yi dañ koy jëfandikoo ngir jam cheytaane yi yëg ci kaw asamaan. Cheytaane yi dañuy jéem a jege asamaan si yi nga xam ne moo ñu tiim ngir ñu dégg li malaaka yi di wax ak li ñuy jokkalante ci ay xibaar. Yooyee la ñuy indi di ko jox njabarkat yi. Yenn saa nga gis ab gisaanekat wala njabarkat ñëw wax dara mu daal di am, fekk ne information bi noonu la ci jotee. Ab jinne moo ko doon déglu ca ron asamaan, malaaka yi di ko jam ay biddiw li yàlla wax wa jaalnaha rujuman lishayatin. Lu gën a bëri sax jinne yooyu dañuy daal di faatu, waaye bu ñu foree ab information dañ koy jokkalante di ko jokkalante ba mu ñëw ci njabarkat bi. Su ko defee information yooyu yu ci bëri day nekk yu ñàkk wér. Bu ko defee nga gis njabarkat bu dogu ne nangam dana am ba ñëpp ne ah kii day dëgër na fit, fekk ne ka ko ko wax la wóolu. Waaye kooku information ma nga ko jëlee ci keneen, kooku jëlee ko ci keneen. Boo wattawul sax ka ko njëkk a jël kooku malaaka yi fàdd nañ ko daal di koy jam safara soosu jaare ko ci biddiw yii. Su ko defee mu dogu ci mbir mu ñëw wuuteeg lam waxoon, fekk ne jamono jam koy wax moom dogu na ci. Moo tax njabarkat wala gisaanekat wala pettaawkat wala koy xool ci ndox ak nu mu mën a dikkee du doon loo xam ne rek lu lislaam di daganal nit ki di ko jëfandikoo. Moo tax cheyatin yi nga xam ne dañ koy jéem a jëli, gis ngeen lii mooy seen mbugal. Ki koy def ci àdduna nag bu biddiw fàqul ñëw daal di koy mbugal ci saasi, na yëg ne mbugalum borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy xaar. Borom bi subhanahu wa taala ne wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, ñoom ñooñu day ñoom jinne yooyu ak ñi nga xam ne dañuy déglu xabaaru asamaan ak ñi gisaane ak képp koo xam ne dangay tuxal ab xabaar di ko xamle te mu nekk lu bokk ci kumpa. Wa a'tadna lahum, yàlla subhanahu wa taala mu ngi leen di waajalal azab as-sa'ir, mbugal mu tar a tar a tar. Moo tax jinne yi yàlla da leen di mbugal ci safara. Waaye ban safara? Safara sa gën a tar, ndax ñoom ci safara la leen yàlla bindee. Moo tax al imam Fakhruddin
wala al fakhru razi neena deug la kay yalla dana mbugal jinne ci safara te ci safara lañ leen bindé ndax safara yi tollo wuñu ay daraja ni nga xamé ni doom adam yalla daf ko bind ci ban te téréwul bu neegu ban roté daldi mabbu ci kawam day faato wala mu loru niki nonu jinne yi yalla subhanahu wa ta'ala dina len bugal ci safara comme nim ko waxe waye nak safara sa day nek lu gëna tar ci sen bind muné wa atadna lahum azab as-sa'ir bako julit ñi kon dañuy gis ci bind bi ne yalla subhanahu wa ta'ala mu bind ay bidew yabal ko ci asaman bokku ne ci njeriñu bidew yoyu moy day daq shaytané yi nga xamné ñoy ñew mo xam gisane kat ye len di yob yoni wala sen kilifa jinne yi ngir ñu xam li xew ëlëk motax li xew ëlëk yalla rek moko jago kep ku koy jema xam yalla subhanahu wa ta'ala daf lay wajalal mbugal mo xam mbugal mu jégué mi muy mbugal ñi nga xam na ñoy dem di jema deglu xabar yi joggé asaman wala ñi nga xam na ñokoy tassare ci nit ñi ñoñu ñepp na nga yegne borom bi subhanahu wa ta'ala neena wa atadna lahum azab as-sa'ir ma ngi len di wajalal mbugal mo xamne mu tar la kon bidew yi ñet ñeriñ am nañ ko yo xamne alquran leralal nañ ko bi ci jitu moy zayyana samaa ad-dunya bi masabih moy da fay taral asaman ñaarel bi rujuman lishayatin yalla daf ci mbugale shaytané yi waye lim waxit wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun yalla subhanahu wa ta'ala dafa tagatal bidiw yi ñeel ay jëm yo xamne dañuy xam barabu bidiw yi buñu démé bir geej nga xamne duñ xamé penku duñ xamé sowu ludul filen gal gi jëmele su boba ñom mën nañu gindé ko xam nan lañuy def ba wagné ko jaaré ko ci xam gi ñi xam bidiw yoyu ak seen fété wu way ak fañu fété su ko défé ñu mëna déllu ci seen barab yalla nañu yalla subhanahu wa ta'ala defal tawfiq déglo ñu diinem وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعيد العمى لدين عظيم هو السامي لدين عظيم